Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loolu ñu ngi baax di leen ziara di sàkku ci yow bu dee gën nga ci seen bi dafa Mën TV nga abonné te ko si cloche de notification ngir bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko rawal bokk ci ñëpp jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. mbokk yi kon ñu ñëw ci xadiisu ñeenteel. waxan samura ibnu jundub radiyallahu anhu anna nabiyallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal minhum am na ci ñoom man koo xam ne taquduhu dana ko jàpp annaaru sawara ila ka'bayhi ba ci yaari dojor ya wa minhum am na ci ñoom man koo xam ne taquduhu dana ko jàpp ila rukbatayhi ba ci yaari bëti woomam ña wa minhum am na ci ñoom man koo xam ne taquduhu dana ko jàpp ila hujzatihi ba ca géñog tubayam wa minhum am na ci ñoom man koo xam ne taquduhu dana ko jàpp ila tarquwatihi ba ci dandi baatam. rawahu muslim. samura ibnu jundub ibnu junaada ko yàlla doo lay gërëm moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne waa sawara am na ci ñoo xam ne maanaam nit ñi kem ni seeni bàkkaar toll noonu lañu rawante ci nañuy mettilee ci sawara. am na ñoo xam ne seenu ñaq ci sawara di dem ba toll lañ seeni dëgër. am ci ñoo xam ne day dem ba àgg ci ay bëti woom ya. am na ñoo xam ne ñaq wa day dem ci ñoom ba àgg ci bu ñu fa ñuy takk seen tubay ci suuf jumbax ba. am ci ñoo xam ne nag ñaq wa day sore ba àgg ci seen dëndi baat. nga xam ne ni ñu waxee naa sawara bu ëllëgee moom jahannam li ñu wax naan day wër penc mu yëpp ba siraat dong muy am fuñ mën a jaar. bu ko defee nit ñi nag fa mu leen di toll sawara wa day wuute kem ni seeni bàkkaar wuute woon rek. mbugal ma daal ci sawara duñ ca toll. am ñoo xam ne sawara da leen àgg ca seeni dajor rek. am ñu dem ba àgg ci seeni bëti woom. am ñu dem ba àgg ci seeni fi ñuy takk seen tubay ñu toll génga. am ci ñoo xam ne dem ba àgg ca seen dëndi baat yooyu lay firi rek naan alxujjata maqidul izar taxta surra. nit ki bu takkee tubayam fa mu yem rek foo lañ tuddee alxujjata. tarquwa nag bi fatxi ta wa dammil qaaf hiya alxadmu alladi inda saxrati naxar. kooku mooy dënd baat. wal insaan tarquwataani fi jaanibay nax. dënd baat yooyu nit ki am na ci ñaar ci xóotu dëndam. wa an ibni Umar radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal yaquumu dana taxaw annaasu nit ñi rabbil alamina ñeel borom mbindeef yi xataa yaxiiba ba dana fàddu ahadum kenn ci ñoom fi rashhi ci ñaqam wa ila ansaabi uznay ba ca xaaju yaari noppam ya. xadis boobu muttafaqun alayhi. wa rashhu alxaraq. rash baat bi naan alxaraq mooy ñaq rek. ibnu Umar moo ko Umar yàlla dolli leen a gërëm moo nettali ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne nit ñi bu ëllëgee buñ dekkee ba taxaw fa kanamu seen borom da nga ciy gis ñoo xam ne na muy taxawaay ba na muy mettee ak na muy tànge jant ba nañ ko xëcc ba mu tàng lool na taxawaay ba metti daal ak na muy tànge day dema dem ba seenu ñaq day àgg ci seeni nopp nga xam ne ñaq wa day seeb di bare bari ba weesu seen dëndi baat weesu seeni gimiñ ngalaab leen ba àgg ci seeni nopp. xadis yooyu yëpp ñu ngi ci baabul xaw fi ba tey rek ci la nekk. yonent bi da koy jàngale ngir jullit bi man ca waaroo te ja xam ne it moom nii lay demee. mbokk yi kon ñëw ci xadisu juróomeel. daa tàmbalee waxan Anas radiyallahu anhu xaala wax na xatabana xutba woon nanu rasulullah yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam xutbatan ab xutba ma sami'tu mosuma dégg mitluha lu mel ne mu xattun mukk
fa qaala tam wax law taalamuna doonte da ngeen xam maa la nga xam ne aalamu danaa ko xam la daxiktum kon ngeen ree qalilan tuuti wala bakaytum te kon ngeen jooy kasiran lu bari fa xatta te muur asxaabu rasulillahi àndaale yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wujuhahum seen xar kanam ya walahum te ñeel leen xaniinun riiruk jooy. xadis boobu muttafaqun alayhi la. Anas yàlla na ko yàlla doolee gërëm moo ne yonent bi dañoo mas a xutba dina waar xutba bu tàng boo xam ne daal mosuma dégg bu mel ne moom daa di waxaale ci biir xutba ba de bu ngeen xamoon li ma xam ci tiitaayu bis penc ak na mu mettee lool yooyu yàlla da leen ko nëbb waaye li ma ci xam daal bu ngeen ko xamoon kon da ngeen néewal seeni ree da ngeen nekk ci tiitaage joo xam ne du ngeen tala sax di ree kon it da ngeen baril seeni jooy fekk nag koo xam ne daa ragal tiit du tala ree la muy def daal mooy ay jooy yu bari moo tax mu ne daal yaay xew ci bis penc te mu tiis lool su ngeen ko xamoon ni ma ko xamee xanaa yàlla da leen ko nëbb rek ngir yërëm leen waaye su ngeen ko xamoon ni ma ko xamee kon da ngeen di ree di tuuti tey jooy lu bari. nee na bu mu waxee lii saxaaba yi dañoo maas ñoom ñëpp ci muur seeni xar kanam ba noppi di jooy yu méttee métti yu ànd ak kàddu xanin mooy jooy yoo xam ne daa ànd ak kàddu loolu mooy benn riwaaya boo fi riwaayatin balaxa jotoon na rasulullahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam an ashaabi yi wali saxaaba mi shay'un dara fa xatabatam xutba fa xaalatam wax xuridat waneef na xale ci man aljanatu ajjana wan naaru ak sawara faram araam musuma gis kaliyam lu mel ne tey fil xayri ci wiiw wa charri ak waay walaw taalamuuna doonte xamoon ngeen maa la nga xam ne aalamu danaa ko xam la daxiktum kon ngeen ree xalilan tuuti wala bakaytum te kon ngeen jooy kasiran lu bari fama ata dikkut ala ashaabi rasulillahi ci àndaale yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yamun bis ashadd bu gën a tar minu ci moom xattaw muur nañu ru'uusahum seeni bopp wala hum tañeel na leen xaniinun riirug jooy. benn riwaay ba moom nii la ko indee nee na yonent bi daa mas a dégg ci saxaaba yi ba mu gis ñu def loo xam ne jaaduwut mu dajal leen waar leen di xutba daan na leen yàlla day wan na ma léegi aljanna ak xéewal yi nga xam ne moo fa nekk wan ma it sawara ak na mu mettee lool laa gis daal ci xéewal yaatu na lool muy xéewalu àjjana waaye laa gis daal ci mettit ak mbugal ak naqar yaatu na lool muy sawara daal nag su ngeen xamoon li ma ci xam li ma ci gis daal xam ko su ngeen ko xamoon kon du ngeen tal di ree te kon da ngeen bari ay jooy lool da ngeen tiit ba du ngeen tala ree te bari ay jooy. nee na bis boobu nag ba daa metti woon ci saxaaba yi lool mosuma gis bis bu gën a mettee noonu ci saxaaba yi ñoom ñëpp dañoo maase woon muur seeni bopp di jooy yu ànd ak kàddu day leeral baat boobu naa alxaniin. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk di sàkk ci yow bu dee gën a jël seen bi dafa mën naa TV nga abonné te ko si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne wala ñu rawal bokk ci ñëpp a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf